mbokk internet yi ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire boo xamante ne waa ji indi histoire bi nag li waral mu indi histoire bi mooy xale bu góor boobu nga xam ne moo fi indi woon histoire am comme quoi que ne dafa takkoon ak jabar ginnaaw bu ko koppinam bi waxee may ma ba ma jàng ba pare après nga def ma deuxième femme. bi mu takkee jabar ba pare nag gis ngeen raconté naa ko fi copine bi mujj gi di ko woo pour nekk ak moom tamit fu mu woo copine bi wuyu ko ba mu terminer histoire bi ci këne depuis loolu nag moo waral amatul ci confiance ci copine bi ndax nee na copine bi da ko yombalal fu mu ko woo mu wuyu ko malgré musul dégg ne copine bi am na far te it musu ko woo mu nekk communication ginnaaw naka bi ma jaalalee histoire bi xale bu góor boobu di jiixi jaaxa ndax mu takk wala déet ndax yombalal gi ko copine bi yombalal ci la waa ji naka daa di déglu histoire bi muy wax nag xale bu góor bi loolu mu bëgg a accuser ndaw si ba daa di bëgg a bañ a dugg ci sëy bi bum ko def mukk ndax nag nee na gisoon na ci benn waay bu defoon noonu copinam daa di tasee noonu yaakaaram waaye mujjam tey jii rafetul dara sax yàlla moo ko xettali waaye mënoon na fee gën a ñaaw nee na lii histoire moom waa ji indi histoire bi nee na benn xaritam moo ko daal di dund ndax nee na ñett lañu woon ñoom ñoo doon ànd nekk ay xarit nee na moom nag dafa tukki woon tukki bi mu tukki woon moo waraloon a ñaar ñi desoon a Sénégal kenn ki nag mu la loolu dal comme ni mu ñàkkee confiance ci copinam bi bay jiixi jaaxa kooku tamit noonu la waree woon ab copinam ci loo xamante ne tegu ko fenn ndax nee na xaritam boobu ginnaaw ba mu desee Sénégal ak beneen xaritam bi ndax ñoom ñett lañu woon moom mu tukki bàyyi leen fii ci Sénégal nee na kenn ci ñoom ki amoon copine bi mu amee copine di ko labat ñoom ñaar ñu commencé génn bëggante ba yàlla naka daa di dogal waa ji jékki-jékki daa neex beneen xaritam bi mu desal Sénégal na ko daa di gunge ci waajuru xale bu jigéen bi mu dem waxtaan ak ñoom ndax naka li jot na ginnaaw a dee dafa bëgg daal a jël ndaw si comme soxna nee na xarit bi daaj ci sawar lool ndax des fois nga am copine say xarit bëgg copine bi lool ba yéene say dox seen diggante nee na xarit bi ne ko amul benn problème bis boo jàppee bis pour ma gunge la ci sa papay copine bi dinaa la ci sawaru gunge ndax xale bu jigéen bi yéene naa la ko nee na nag yàlla daa di def ñu daa di dem ci papay xale bu jigéen bi dem waxtaan ak moom bi ñu egsee nee na yàlla daa di yombal mbir mi papay xale bu jigéen bi ne leen wax dëgg fa yàlla sama doom ji yàgg na ma wax seeni wax ba tey nag egsi ngeen sa waa ji bëgg a takk ki nga xamante ne moo di sama doom ji dinaa ko may incha allah rabbi ba daa di nag ne ko xaaral ma waxtaan ak ay kilifaam ak ñi ma ko bëgg a bàyyileeg yépp bu ko defee nag ngeen delsiwaat wala sax ngeen woo ma téléphone ma daa di leen di jàppal bis kañ ngeen di ñëw ñu may leen a soxna nee na nag xarit bi yëpp moom moo doon échanger ak ki nga xam ne moo di papay copinu xarit bi ndax des fois da nga ànd ak sa xarit pour naka ñaani jabar soo demee yow daanaka doo wax xarit bi mooy wax mooy joxe ay kàddu moom daal mooy mel ni genre témoin boo xamante ne dafa ànd ak yow mi ñëw pour waxtaan si nee na xarit bi nag daal di jël engagement ndeysaan sawar ci mbir mi lool ndax dafa copine bi daf koo yéene xarit bi nee na sawar ci lool jël ay engagement échanger ak papay xale bu jigéen bi ba papay xale bu jigéen bi tënk ak ñoom ci ay kàddu ne leen léegi daal déglu leen ma dinaa leen woo incha allah wax leen nag ngeen yónni seeni kilifa rek ñu daal di leen di may soxna nee na nag xarit bi daal di kontaan ànd ak waa ji ne ko gis nga waxoon naa la xale bu jigéen bi ay kilifaam amuñu caaxaan boo ñëwee rek lépp dinañ la ko yombalal léegi nag nee na ñu dem bi ñu demee ba nga xamante ne woo nañ leen pour ñu jàpp bis pour ñu waxtaan si wala sax indi may gu njëkk bi bu ko defee ñu jàpp bisu takk bi nee na waa ji nag bi ñu jàppee jour bi ñuy indi may bu njëkk bi maanaam comme ñu ne may bu njëkk bi dimanche lañ koy daal di indi nee na ba ñu toog di xaar dimanche jot xale bu góor bi yónnee may bu njëkk bi pour ñu jàppal leen bisu takk bi nee na yàlla def fekk dafa am benn xew boo xamante ne dañ caa waroon a dem avant jouru may bu njëkk bi nee na xale bu jigéen bi nag daa waroon a dem ci xew bi copain bi koy takk aussi war koo indil may bu njëkk dimanche aussi dafa war a dem ci xew bi maanaam moom daal ak fiancé bi dañoo war a daje ci xew boobu avant jouru dimanche bi nga xamante ne ci la may bu njëkk bi di ñëwee nee na nag yàlla def ndekete yoo daje boobu ñu nar a daje ca xew boobu
ñu nar a daje avant dimanche bi may bu njëkk bi di ñëw nee na xew boobu moo nar a yàq lépp ndax nee na yàlla dafa def bi xew bi amee xale bu jigéen bi dem ca xew ba ndeysaan di espérer fii ak ay ñaari fan ba ñetti fan rek dina jot lii di may bu njëkkam daa di fay dajeeg nag waa ji nga xamante ne moo ko war a indil may bu njëkk ba wax na ko ay mbokkam ba mbokk yi di xaar ab bis ba jot nee na ba ñu dajee ca xew ba ku ne xam na rek ñaari copain copine yu bëggante ba dem ba waxtaan ak kilifa yi ba ñu jàpp bisu indi may bu njëkk bi nee na wax dëgg fa yàlla ñooñu moom seen diggante sori na torop nee na nag ci biir xew bi xale bu góor bi daal di woo xale bu jigéen bi ne ko kaay ñu waxtaan xale bu jigéen bi nag ndeysaan ci kóolute ndax nag waa ji ñëw na ba waxtaan si ba dimanche la ko war a indil may bu njëkk nee na xale bu jigéen bi it dem wuyu ji waa ji bi mu wuyu jee waa ji ñoom ñaar ñu ànd ci benn néeg boo xamante ne ñoom ñaar kese ak yàlla ñoo fa des ki nga xamante ne mooy copain bi gunge woon waa ji te jëloon ay engagement moom ñu daal di koy bàyyi ca xew ba mu toog bi ñu demee ca néeg boobu nga xam ne ñoom ñaar rek ñoo fa nekk ak yàlla nee na waa ji nekk ak xale bu jigéen bi di waxtaan ak moom naan ko waa dimanche incha allah sama mbokk yi dinañ indi may bu njëkk bi xam naa sama sœur yi ñoo koy indi jàppal bàyyil di tooñ xale bu jigéen bi naan ko xam naa bëgg nga xam ñaata laa lay may waaye lépp surprise laa koy def ndax bëgg gi ma la bëgg nee na ci noonu nag ñoom ñaar ñu nekk fa di waxtaan ba mu yàgg xale bu góor bi mën-mënee xale bu jigéen bi commencé di ko laaj boppam xale bu jigéen bi daal di bañ ne ko waaye yow xanaatu dimanche nga may indil may gu njëkk te boo ko indee rek man xam naa sama papa boo xefee sax alxamis ba ca topp mu ne nañ takk sëy bi mënoo muñ rek yàggatul waaye nee na xale bu góor bi dëgër bopp naan ko loolu kay benn la ndax daanaka ci biir semaine bi laa lay takk ndax xam naa sa papa moom dimanche bu may bu njëkk bi demee boo moytuwul jeudi la ñuy wax nañ takk sëy bi ndax kilifa yu bari ay alxamis la ñuy préféré ñu maye seen doom nee na nag xale bu jigéen bi plutôt di bañ waa ji di ko mën-mënee ba mu yàgg xale bu jigéen bi mujjee nangu lépp ndax bëgg gi mu bëgg xale bu góor bi daal di koy mujjee jox boppam jour boobu léegi nag mbokku internet bi mu ko joxee boppam ba pare ñoom ñaar ñu daal di ànd nag daal di delluwaat ca xew ba def comme si rien n'était toogandoo ko beneen copain bi nga xamante ne moo àndoon ak waa ji daal di jël ay engagement ñu nekk ci xew ba yàlla def xew bi daal di jeex ñu déposé xale bu jigéen bi mu dem ñibbi ñaari copains yi daal di ànd ñoom it dem ñibbi bi ñu demee ñibbi ba yàlla def nag li nga xamante ne moo di comme par exemple samedi ci guddi copain bi daal di woo beneen copain bi ne ko booy suba sa sœur yi kañ la ñuy yóbbu may bu njëkk bi comme suba nga waxaaleeg sa waa kër ak copine bi te it man kàddu yama fa joxe moo tax may xool di gëstu ndax nag bëgguma joxe sama ay kàddu te du demee ni ma ko bëggee nee na copain bi ne ko booy bu fekkee defoo dara dama bëgg nga ñëw ci kër gi man ak yow ñu waxtaan copain bi it jàpp ne xëy na dafa bëgg ñu waxtaanee ci may gu njëkk bi ak ñaata la koy jox ak leneen ak ñi koy yóbbu ak ban heure lañ koy yóbbu comme ça copain bi mën a woo papay xale bu jigéen bi ne ko heure sàngam ñi indi may bu njëkk bi dinañ egsi copain bi tamit daal di bàyyi li muy def daal di sol dàllam wutali kër waa ji ma ne ko ca cey bi nga xam ne copain bi wutali na kër waa ji egsi nee na waa ji ne ko booy dama lay wax dëgg rek te yàlla tax nee na copain bi ne ko waa maa ngi lay déglu nee na mu ne ko takk beeg may bu njëkk bi yëpp laay annulé nee na waa ji ne ko lan moo tax nga bëgg a annulé takk gi ak may bu njëkk bi te yow bul fàtte ne ñii ñu ngi ñuy xaar suba de pour may bu njëkk bi ñëw nee na waa ji ne ko waaw parce que booy bi daal daf ma décevoir nee na copain bi ne ko ci nan la décevoir nee na mu daan ne waaw parce que booy bi démb ba ñu nekkee ci xew bi dama ko mën-mënee ba mu jox ma boppam léegi nag ni ma joxee boppam noonu daal dafa facile trop dama yaakaar ne kii nii la mel maanaam daal góor bu ko mën-mënee à la fin dina nangu jox la boppam ba tax na daal amatuma ci moom confiance nee na copain bi daal di koy reetaan ne ko booy da ngay caaxaan rek non loolu taxul nga bëgg a annuler mariage bi n'est-ce pas du yow la jox boppam n'est-ce pas joxu ko keneen yow la ko jox nee na mu ne waa ba ngeen àndee bàyyi ma ci xew bi te nee nga yaa ko mën-mënee ba mu jox la ko nee na mu ne ko waa dalaa bëgg rek moo tax mu def ko en plus yéen a ngi waaj a marié dimanche nga yóbbu may bu njëkk ñu jàppal la bis kon kay loolu mbëggeel moo tax mu def ko nee na waa ji gëmm tëxlu ne ko déedéet takkatuma bàyyi naa booy bi dafa yomb damay bañ ma takku ko ëllëg góor bu wéet ak moom mën mënee ko mu nangu
nee na copain bi ne ko booy da ngay caaxaan rek lii moom taxul nga bëgg a annuler sëy bi nee na waa ji ne ko annuler naa ko nee na copain bi ne ko yow man nga bëgg a toroxal man mi waxtaan ak paa bi jox ko ay kàddu ndax yow dige fa lu nekk mën nga bëgg ñu traité ma de wax de fenkat maanaam yow daal buñ la traité de fenkat traité waale ma ko nee na copain bi ne ko man daal takkatuma nee na waa ji ne ko diw est-ce que xam nga ne boo takkul booy bi dama koy takk nee na copain bi ne ko boo bëggee nga takk en tout cas samay desit ngay takk nee na copain bi ne ko waa baax na bëgg naa mbokku internet di copain bi toog a toog ba heure bi ñu war a yóbbu may bu njëkk bi di waaj a jot copain bi woowaat copain bi pour leerluwaat ne ko diw yóbbul may bu njëkk bi moo gën soo ko deful man dinaa ko def te su ma ko defee dinaa ko takk nee na xale bu góor bi ne ko takkuma soo koy takk nga takk ko wax naa la boo ko takkee samay desin nga takk ndax dama kaa mën-mënee ba mu jox ma sama bopp kii dafa yomb nee na nag moment bi nga xamante ne waa ji insisté ba xam ne copain bi daal di mu nekk ci dëggam la nekk caaxaanul nee na nag copain bi daal ne xaaral daal di dem dimanche ba ñu waroon a yóbbu may bu njëkk ba copain bi dem waxtaan ak papay xale bu jigéen bi waxtaan ak moom ci njekk ak teraanga ci kàddu ay yar wax a wax daal ba convaincre paa bi ba paa bi daal ne amul problème comme nag dañoo yëgaloon ay bàjjanam ak ay jegeñaaleem dimanche nañ ko indil may bu njëkk luy xew na fi ci diggante bi yow jël nga engagement ne yow di nga ko indil may bu njëkk di nga ko takk amul problème léegi dañuy changer bis bi rek changer heure bi d'ailleurs ñoom xamaguñu woon sax kan moo koy takk dañuy changer heure bi changer bis bi rek bu ko defee nga dem defaruwaat indi sa may bu njëkk ma daal di la koy may nee na copain bi daal di dem bi mu demee defaruwaat ba jekk jàpp bisam yónni ay jigéenam ñu yóbbul ko may bu njëkk yàlla daal di dogal ñu jàppal ko bis mu daal di takk ki nga xamante ne moo di xale bu jigéen bi ndeysaan xale bu jigéen bi nag bi mu yëgee li copain wam bu njëkk bi def metti na ko trop mais lu waral mettit bi defu ko góomu xol mooy ki nga xamante ne jël na engagement mooy xaritu copain bi mujjee koo takk nee na bi ko xaritu copain bi takkee nee na taxul ñaari xarit yi xuloo de ndax copain bee moom dane garaawul moom moo bëggatul kee bëgg na kon du ci xuloo moom du ci xeex ak moom da koy bàyyi mu takk jabaram ñoom ñaar ñu continuer seen ànd nee na copain bi takk na ndaw si ba yàlla def ndaw si sëy na këram ba am ak moom ay njaboot jusqu'à présent copain bi ko waroon daal ne daf ko jox boppam ndax dafa yomb continuer di ànd ak ñoom di fréquenter sax ca kër ga parfois ndaw si toggu añ mu ñëw añ si ba suur mais ñaar ñee moom ñu ngi sëy seen sëy bu neex fàtte nañu ne sax moom moo waroon a takk ndaw si mu dem ba ci biir loolu ñu jot a sekk tax mu bañ ba copain wam daal di takk ndaw si nee na nag ñu dëkkee noonu ànd kenn musul sip action bi ci affaire bi ci ñoom ñett rek la yem xanaa papay xale bu jigéen bi ci ñoom ñett rek la yem ne action bi demee ñu dëkkee noonu nee na ba yàlla daal di dogal waa ji nga xam ne moo trahiroon ndaw si ne du ko takk ba copain bi takku ko waa ji tamit dem ba yàlla dimbali ko mu am liggéey am aawo nee na bi mu amee aawo ba ca digg ba nee na waa ji demaat affaire am di gën a dox nee na waa ji am ñaareel nee na bi waa ji amee ñaareel ba mu yàgg waa ji daal di jékki-jékki dem bitim réew bi mu demee bitim réew nag nekk fa ak aawoom ak ñaareelam ba aawo bi ak ñaareel bi sax daal di xaritoog copain wam bu njëkk ba ak ki nga xam ne moom la naroon a takk ba copain bi takku ko ñoom ñëpp ñu sekki jàmm ak salaam nekk ci kër ci koñ bi di foo di kaf di foo di ree continuer seen ànd nee na nag bi mu demee bitim réew jamono di dox ba mu yàgg mu daal di takkaat ñetteel bi mu takkee ñetteel indi ko ci kër gi maanaam ñetti jabaram daal nekk ci kër gi ak copain ci koñ bi ak jabaru copain bi nga xam ne moom la waroon a takk ñoom ñëpp encore ñu continuer nekk ay xarit di ànd di kaf di foo di ree nee na nag ba nga xam ne nit ñi fàtte woon nañu histoire bi nee na nag waaye yàlla nañu yàlla musal ci passé bu la rattrapé ndax des fois nga def lu doy waar nga jàpp ne passé na dara du la ci fekk ndax imagineel wor bi mu war xale bu jigéen bi ba xaritam bi sauvé xale bu jigéen bi takku ko waaye moom fàtte na ko affaire am di gën a dox pour moom sax dafa jàpp ne ñàkk a takk xale bu jigéen bi moo ko jik ndax tey affaire am dox na ba mu am ñetti jabaram ba tukki bitim réew di def ak dindi waaye booba ndekete yoo yàlla mi ngi koy xaar ak ci dernier virage yi ma ne ko ca cey ñu naan café nee na bi waa ji takkee ñetteel nag ba mu yàgg daan ne jabar yi moom doy na comme am naa ñetti jabar daal xam naa fii laay gaare ñeenteel moom duma ko def li ma war a ñeenteelee daal bàyyil ma investir ko ci ay jur investir ko ci ay yeneen ak yeneen
nee na waa ji daa di nekk bitim réew contacter benn waay bi mu contacter waa ji ne ko dama bëgg def wàllum élevage dama bëgg jënd ay nag jënd ay xar nga daal di ma koy élever maanaam danga may liggéeyal daal ma lay fay chaque fin du mois nga toppatool ma jur gi du genre maanaam jéem a ubbi daal benn ranch nee na bi mu defee loolu waa ji d'accord ak moom dafa tànn nag koo xamante ne ku xam wàllum jur la mu jël ko pour kooku sàmmal ko jur gi nee na kooku d'accord ak moom mu daal di dem defar benn enclos bu yaatoo yaatu ci ginnaaw ak këram ndax dafa amoon benn terrain nee na ubbi fa def fa jur gi jënd ay nag ay xar ak ay béy di leen sàmm ba pare nag des fois mu jaay ci faj ay soxlaam nag yi di jur xam nga élevage moom des fois affaire yi buy jur day gën a yokku te it des fois nga dem jëndiwaat ñëw indiwaat yaraat ba mu màgg nga jaayaat nee na moog waa ji ñu dëkkee noonu dem ba mu digg ba ndekete yoo waa ji mi ngi koy suufu pour daal di koy trahir waa ji xëy benn jour commencé di ko jàmbat ay benke ñenke mu ne waa ji bu dee déplacement bi day xaw a metti ci yow xaaral ma jënd la sareet ak fas comme ça nga ciy dox sa ay course pour gën a mën a sàmm li nga xam ne moo di jur gi ndekete bi muy yónnee waa ji mu jënd fas ak sareet pour di ci dox ay soxlaam ndekete booba waa ji mi ngi waxaale lii di jur gi pour jaay ko ki ko war a jël si nag du ñëw bëccëg day xaar ba suuf sedd guy mu ñëw jiital ay juram yóbbu ndax nag xam na ne am na nu mu koy jaayee bëccëg jabaram yi mun nañ cee bàyyi xel nee na waa ji daal di koy trahir daal di wut client wam boo xamante ne kooku it ku xam wàllu jur la kooku ñëw jënd lépp daal di jiital ay nagam ak fasam ak yëpp daal di yóbbu nee na ba ci sareet beeg fas bi sax waa ji dakaa mujj jaayaale lenn rek la fa bàyyi mooy li nag yi doon lekkee ak lu nag yi doon naanee nee na ñu xëy àll na seen ndaw gisuñu benn jur ci gétt gi gisuñu tamit waa ji nga xamante ne mooy gérer gétt gi ay jabaram biñ ko gisulee nag ñu woo ko téléphone ca bitim réew ne ko yow de sa gétt gi dara new fi ki nga ko jox tamit nekku fi a fas beeg sareet bi aussi nekku fi moom daal lenn rek la fi bàyyi mooy bërigo yi nag yeeg xar yi doon lekkee mooy xaaju bërigo yooyu ñu fay teg nee na nag mu wër waa ji gisu ko après mu daal di jóge bitim réew daal di porter waa ji plainte bi mu porter waa ji plainte waa ji nag wëroon nañ ko ba daal di koy gis bi nga xamee ne wër nañu waa ji ba daal di koy gis pour nag ñu ànd tribunal ñu juge leen waa ji soit génne ay juram wala fay ko xaalis bu ni tollu nee na nag jour bi nga xamante ne ci la ñu war a xëy di dem ca procès ba nee na waaja nekkoon bitim réew te trahiroon copinam bi ba xaritam bi mujjee takk copine bi mu xëyee sangu ba set pour dem tribunal ñu àtte koog waaji dafa jékki-jékki rek laata muy génn kër gi rek mu commencé summi ay yéreem di sànni summi ay dàllam di sànni commencé daal bëgg a dese yaramu neen maanaam daal mu tàqalikoog sagoom daal di dof jouru procès ba laata sax muy génn këram nee na nag bi nga xamee ne jouru procès ba daal di nay dof nee na ay mbokkam ak jabarami daal di wutali ki mu joxoon wàllu sàmmam gi te mu trahir ko jaay jur gi nee na ñu laaj ko ne ko yow kii loo ko def ngeen war a layoo tey mu ñëw ba si buntu kër gi rek commencé di summi ay yére mu ngi nii tàggalikook sagoom ba ñu ngi koy waaja yóbbu hôpital nee na waaji ne leen defuma ko dara man déjà mu ngi ma tëjlu nan laa ko mën a defee dara defuma ko dara waaji laal weer bi ne defu ko dara te it amuñu benn preuve ne moom moo def waaji ndax nag waaji mun na am dafa am bralon ba ki mu jaay jur yi sax mun na cee jóg ndax kooku waaji su demee tribunal mun na tudd ne moom la ko jaay loolu yëpp lu mën a nekk la waaye waaji daal moom neenal defu ko dara lu ko tàqalikook sagoom jógewul ci moom nee na yëf yi daal noonu la mujjee naax saay ndax moom mi nga xamante ne moom moomoon jur gi mu tàggalikook sagoom commencé nag di summi ay yéreem nee na waa ji nag ndeysaan saa yu xëyee rek ndof gi di gën a yokku ci moom nee na waa ji dem ba mujj gi ay paaka lay yor naan day jam ñetti jabaram yi bi muy yor ay paaka nag naan day jam ñetti jabaram yépp nee na jabaram yi kenn ku ci ne say mbokku jël si la ne la bala mu la fee jam paaka nag wax dëgg fa yàlla nga daal di koy abal këram nee na noonu la ñetti jabaram yépp mujjee daa di dem ñibbi seeni kër ñaan ko baat mu fase leen ndax ndeysaan tàggalikoo naak sagoom ay jabaram yi daa di ñaan ay mbokkam baat ñu may leen baat ñu daa di dem nee na mujj gi waa ji toog na 7 at Sénégal tàggalikook sagoom mais nag ndeysaan ay mbokkam jóg ci di ko defal tépp ba yàlla nag daa di koy dimbali xel mi commencé di delsiwaat waaye nee na lii di nag yaak jur ya ak fas ba mu jëndaloon waajeek alal ja yépp nee na
mujj na naax saay dërëm waa ji jotu ko ndax ñàkk xel ndax tàkkalikook sagoom bi nga xamante ne moom la tàkkalikook sagoom lu tolloog 7 at waaye nee na actuellement ni nag waa ji yàlla dimbaliwaat na ko xel mi delsiwaat na ba tane na waaye nag ndeysaan këram tas na ñetti jabaram yépp dem nañu waa ji nag bi nga xamee ne xel mi delsiwaat na ba mu commencé ndeysaan di tane amatul benn problème nee na waa ji ci la toogee ba mu yàgg ne comme amoon na ay papier yu normal doon dem bitim réew di dem ko ñëw na delluwaat bitim réew dem daaniwaat dooleem xoolaat ndax yàlla dina ko mayaat 2e chance mu mën a daal di takkaat beneen jabar indi ko ci kër gi waa ji nag nee na ñëpp nag seen xel dem ci trahison ñoom ñi nga xamante ne ñooy xaritam yi ñoom ñi nga xam ne ñoo xamoon affaire bi nu mu demee nee na ñoom ñëpp nag seen xel dem ci trahison bi nga xam ne moom la trahiroon copinam boobu daa di ne comme dakaa yombalaloon affaire yi jox ko boppam dootu ko takk ba meilleur xaritam bi daa di wëlbati ko mujjee koo takk est-ce que du àq ndaw si nag moo ko daa di dal ndax tey jii ñetti jabar ya mu amoon yépp ñaan nañ ko baata dem seen yoon te amaana bu doon ndaw si la mun naa toog muñal ko xaar ba mu wér toog sëyal ko ndax bëgg gim ko bëggoon waaye nag ndeysaan parfois dangay am ku la bëgg ngay nekk fa di séeneen wala ngay làmbatu de gauche à droite doo xàmme ki nga xam ne daf la bëgg te yàlla tax ak ki nga xamante ne daf laa bëgg parce que alal a dab na la loolu nag mu ne faaw mu indi ko mu partager ko ak ki nga xam ne moo fi indi woon histoire naan ndawam soosu du ko takk parce que da ko yombalal ba amatul ci moom confiance nee na boobu tas yaakaar bu ko def rawatina ni nga expliquer ndaw si defu la dara nee nga musoo koo jot ba musoo koo woo muy communiquer foo ko woo mu wuyu la bëgg la rek moo tax muy def ko ndax nee na lii nii mu partager ak yow ki ko dund xaritam la waa ji nag dellu si na fa nga xamante ne ci réew ma ñu nekk nee na moom sax nekkatul ca réew moom mi indi histoire bi nee na moom léegi mi ngi ca beneen réew waaye nag réew ma mu nekkoon nag waa ji dund problème bi bañ fa nekkandoowee woon ñoom ñëpp ñoo bokkoon benn njël maanaam ñoom sénégalais ya fa daje woon ñoo doon dajale bu ñu xëyee chaque jour kenn ku ne loo am indi ñu togg seen añandoo ba yàlla nag def ba histoire boobu yëpp xew ci kanamam ba waa ji ñëw Sénégal am fi 7 at ndax xel mu jaxasoo ba waa ji delsiwaat ci réew ma nga xam ne fa la ñu nekkandoo woon waaye boobu fekk na moom mu jóge réew moomu dem beneen réew ci Europe waaye daal lii lu mu dund la ak xaritam ak seen beneen xarit muy wax nag képp kuy góor rek yàlla boole la ak jigéen moytul di tàngal xolam moytul di ko trahir moytul tamit di ko accuser yoo xamante ne tegoo ko fenn surtout jigéen bu la bëggee dina toll moment boo xamante ne du la bañal dara bul profité nag ci occasion boobu nga bugg koo toroxal wala nga bëgg koo teg nakar ndax nag yàgg passé boobu mun na la rattraper ay ca mbokku internet yi mu nekk histoire bu intéressant bëri na nag fii ci Sénégal ndeysaan ngay wax ndax man kii histoire bi mu indi lu intéressant la man musoon nañ ma raconter benn histoire boo xam ne waa ji dafa ëmbal xale bu jigéen bi ba mu ko ëmbalee xale bu jigéen bi ndeysaan daa di ñëw ne ko diw dama ëmb waa ji bañ bi waa ji bañee copain bi ne ko yow diw sañ ngaa bañ mu ne ko lu tax sañu maa bañ mu ne ko yow kii yaa ko ëmbal ndax kii chaque instant maak yow bu ñu nekkee day ñëw fekkuñu te bu ñu ñëwee fekkuñu danga naan ma booy abal ma néeg bi ma bàyyi leen ci néeg bi wala yenn saa yi ma dem toog ci ëtt bi bàyyi leen fii yéen ñaar ba nga def li ngay def ba pare xale bi ñibbi man ma ñëw ñu continuer suñu waxtaan kon yow boo goree kii warulaa wax daa ëmb ngay bañ naan ëmbaloo ko mu copain bi ñu necci ba dóorante ay kurfen copain bi nag ne ko bis ni ki tey banaa la ndax yow doo nekk ak jigéen may fekke chaque jour moment d'intimité yi ngeen di am mu ëmb jiñ la ko nga ne ëmbaloo ko yow baaxoo copain bi daal xuloo ceeg moom mer après copain bi dem waa ji ba nii nanguwul ne moo jur ëmb bi xale bu jigéen bi ko yàlla dimbalee ba mu am doom copain boobu doon xuloo xarit bi naan ko yaa ko ëmbal ndax chaque jour ma bàyyi leen ci néeg bi kooku moo bàyyi ndeysaan ba xale bu jigéen bi am doom mu dem ci ay mbokkam ne su bëggee naa ko takk xale bu jigéen bi daal di nangu mu takku ko ba suñu jooni yàlla tey moom ak xale bu jigéen bi njaboot nañu am nañu ay doom ji nga xam ne copain bi moo ko juróon aussi mu jël ko yar ko comme propre a doomam bëri na nag góor ñi nga xamante ne noonu dañ koy daal di comporté woo waaye ku ko ci def rek di nga ko gis ndeysaan dafa am góor ñoo xam ne mënuñoo fekke fu ñuy toroxalee jigéen rawatina nag ñu seede copine bi nga am dafa fidèle ci yow daf la bëgg ñu gis ne respect bi mu la respecté bis boo bëggee trahir copine boobu rek ñoom duñ ko nangu ndax nag dañuy nekk témoin yoo xamante ne gis nañu fa nga jaar ak moom ca muñal gëm la muñal ca la mu nangu di def ak yow ba tey leneen am nga bëgg a rasu ñoom dañuy bëgg a engagé wu bëri na nag muy histoire bu intéressant moo tax war
soxor baaxul te it bëgg a débarrasser wu ci nit tax nga accuser ko loo xamante ne amul bopp amul genn ba nga bàyyi ko koo xam ne yow la jox boppam kay kooku xanaa loo ñàkk booy ñàkk confiance doo ko ñàkk si moom ndax bëgg la moo tax mu def ko gis ngeen tey fi mu mujjee mu am problème mu bopp ñetti jabar yu mujjee takk yépp dem bàyyi ko te it mun na am bu doon xale bu jigéen bi la takk amaana bëgg na ko bëgg goo xamante ne dina toog muñal ko ba yàlla delloo si xelam mu daal di continuer ak sëy ak moom moo tax daal nañuy moytu di wor ak di toroxal jigéen nag yàlla moo ko teral bien vrai que am na jigéen ñoo xam ne doy nañu waar parce que ñoom it ñooy def lu tax ñu leen di toroxal waaye tamit jigéen boo xamante ne daf la bëgg rek te yàlla tax correct yem ci yow fidèle ci yow moytul di ko toroxal parce que nag ay rongooñam yooyu ngay xeeb mun na laa jural ëllëg conséquences yoo xamante ne wala mu doon àq boo xamante ne mun na laa topp ba ilaa yawmi diin ba sa xol dootul seddati ci jigéen àq boobu mun na la topp mooy li dal waa ji xam nga ne xolam seddul ci jabaram yi de mu am jafe-jafe ñu dem seen yoon bàyyi ko de leen moytu di jor àqu jigéen baaxul àq dafa sew rawatina nag jigéen néew na doole yaakaarloo ko ba mu yaakaar nga tas yaakaaram di ko premier cadeau ba ca digg ba nga tas yaakaaram yooyu yëpp ay ñaawteef la nañ leen ko moytu te it mun na leen a topp ndax mun ngeen a dem ba jabar ju sedd seen xol du ngeen ko mën a am ay ca sëñ bi nga xam ne moo indi nettali bi ñu koy remercier bu baax a baax nee na nag du ko indi pour baaxee ko waajooju na jóg ci li mu ne te mu takk xale bi deuxième femme ndax xale bi ku ko bëgg la balaa ak ko xale bi di ko dal ay ca di la jaajëfal bu baax a baax ci partage bu am solo bi nga def ak mbokk internet yi ñu lay remercier bu baax a baax remercier internet yi bàyyi xel émission nettali ñoom Absa Diop Baye Moussa Diop El Hadj Thiam ñoom Cheikh Thiam fële ca Italie nuyu tamit ki nga xam ne moo di Ismaïla Fall ñoom Fatou Kiné Faye ñoom Jaaga borom kaasu café bi ñoom Noura Sène ñoom Bàcci Masamba Pape Ndir maa ngi koy nuyu naal na ko yàlla may soxna su baax a baax te mu gën ci moom maa ngi ko koy ñaanal ay ca jaajëfal la coréenne moo nekkoon na ci caméra bi nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir nuy équipe bu technique bu Thiès Info yépp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen ni nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café